salaamaaleykum sama gars yi nuyu naa leen bëgg leen di am mbégte dajewaat ak yéen tey ci beneen vidéo nar wax ci benn vidéo mi Teungueth FC ci jaloor bi nga xam ne def na ko tey nar see ñëw ak yéen di ci ay leeral bu leen fàttee ñi nga xam ne abonné goo leen chaîne ngeen abonné joxe seen xalaat ci commentaire yi aimé vidéo yi dina ma gën a xam. comme ni leen ko waxee woon sama gars yi Teungueth FC def jaloore bu rëy ci Ligue des champions bi daal di gagné ki nga xam ne mooy Raja équipe bu nekk fële ca Maroc muy nekk équipe boo xam ne équipe bu mag a mag la Teungueth FC daal di gagné ci biir dëkkam ci match retour bu Ligue des champions bi Teungueth FC daal di qualifié ci phase de poule Ligue des champions yi ci fàttali 0-0 lañ defoon fii nii ci Dakar match bi Thiès lañ ko footballé Stade Lat Dior retour bi TFC daal di fekki Raja ñi lépp moom tamit ci 0-0 dem tiro bi Teungueth FC daal koy gagné ci 3 mu nekk loo xam ne lu am solo ci suñu football biir réew mi te bu ñu xoolee ci histoire depuis 2004 Gendarme mu mujjee joué ci phase de Ligue des champions yi boobu te amul benn club boo xam ne football na ci phase de Ligue des champions yi Génération Foot dem nañu éliminé ko ci match barrage yi. ay US Gorée Douane bari nañ Casa Sport Ouakam dem nañ ñu éliminer leen ci phase de poule yi mais tey jii Teungueth FC première participation mu qualifié ci phase de poule mu nekk loo xam ne lu rëy la ñu leen di félicité bu baax en tout cas ndaw Youssouf Dabo yi wane nañ seen bopp wane leen ni mën nañoo sori mën nañoo indil Sénégal loo xam ne gëj na ko am wala mosu ko am ñu leen di félicité bu baax nag ci li nga xam ne def nañ ko. waaye waruñoo bett wax dëgg yàlla parce que gis Teungueth FC taxawaay bi nga xam ne am na ko équipe bi mu yor ak taxawaay bi mën na ko daaw championnat bi xam nga jiitu woon lu bari ci championnat bi jëloon prime bi ak ay points yu bari yoo xam ne rawoon na ko ñu toppoon ci ginnaawam malheureusement championnat bu duñ egg ak gis nañ transfert yi nga xam ne mi ngi ko doon def jour yi nga xam ne mi ngi leen doon jënd ci bi ñu ci mercato bi ak tamit dirigeants yi nga xam ne am na ko ak seen coach bi Youssouf Dabo nga xam ne kenn doot ko présenté ci Sénégal wax dëgg yàlla war nañoo mën a def lu bari ci football wax dëgg yàlla te tey jii wala nañ ko éliminer Raja équipe bi nga xam ne bokk na ci équipe bi gën a mag ci Afrique bañ naka ba ku xool Facebook tey jii nii daanaka ñu bari moom lañ xëyee moom lañuy bind dañu Raja éliminer nañ ko TFC moom moo ko éliminer kon éliminer Raja du lu ndaw da nga gis ñoo def ko en tout cas taxawaay bu rëy la daal. ñun nag ñi ngi xaar ci suñu état bi mu gën leen a dooleel gën leen a jàppale parce que fi ñu jëm moo gën a métti muy phase de poule Ligue des champions kon Ligue des champions xam ne champion yi kase fee daje ñi ngi xaar nag suñu état mu jàppale leen bu baax a baax dooleel leen jox leen teg leen ci ay conditions yu baax a baax ba ñu mën a dugg ci compétition yi génn ci bismillahi rahmaani rahiim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. kon yooyu leen indiwoon sama gars yi di am yaakaar ne bi ngeen ci bu baax a baax tey moom bis mbégte la ndax suñu football bi am ndam comme ni ko lépp yi di waxee ku mer temps bi dañuy bëgg kon tey dañuy bëgg ci victoire bi di ñaan yàlla na continuer noonu ñu duggee ci phase de poule yi noonu. en tout cas bu leen fàtte di ñu topp tamit ci réseaux sociaux yi Facebook bi YouTube bi Instagram bi TikTok bi tamit ngeen abonné ci chaîne bi di joxe seen xalaat ci commentaire aimé vidéo yi partage ko aussi ba di leen jox di daje ba beneen yoon jaa ngeen jëf. fa nga bëgg a yegg ca mbaa